من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di leen ndokkeel di ñaan yàlla samay nuyoo fekk leen ci jàmm ni nga xamee ne noonu la ñuy ziyaare alxalifatul am li taifatil muridiya wal xulafa ajmain ñuy wax Cheikh Mamadul Muntaxa ayyadahu llahu wa ataala umra waaye di noonu la ñuy ziyaare sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko noonu la ñuy ziyaare sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko kon nag bokk yi ñu ngi nii ci seen islamiyaat yi nga xam ne moom lañ tàmbali ci weeru koor wi te tàmbali woon ak yéen ci tomb bu am solo te mooy al ihsaan te mooy rafetal al ihsaanu al islaamu al imaanu loolu mooy lislaam soo ko déggee dégg nga diine jeex na la ca des nag mooy être un pratiquant wala déet loolu moom ci yittey nit ki la bokk waaye nit ki boo amee yitte rek di jëfandikoo diineem ñàkk a jëfandikoo diine nag muy sàggante kooku ci nit ki la aju ba tey waaye jullit bi daal bu gëmee yàlla bëgg yàlla day góorgóorlu ci liñ koy wax ci wàllu diine léegi nag waxoon nañ jàngale ba agsi ci fa axbirni anil imaani yonent bi moo ko tontu woon Sidna Jibril moo ko laajoon yonent bi tontu ko an tu'mina billahi wa malaikatihi leeraloon nañ al imaanu billahi ci lañ nekk di ko leeral waaye wa malaayikati yi jóge nañ ci tomb boobu ba doon leeral ne malaaka yi yor taw yi te mooy Mikail waaye malaaka mi nga xam ne moo yor ruu yi di Asrail malaaka bi nga xam ne moo yor sekkare yi sunu borom yi te mooy Jibril alayhi salaatu wassalaam te moom dafa am ak jagle ci biir weeru koor ndax inna ansalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul xadri xayrun min alfi sahr tanazzalul malaikatu wa ruuxu jooj mooy jibril tanazzalul malaikatu mooy malaayka yi danañ wàcc ci weeru koor ci bésub laylatul xadr te mooy samedi 21 insha allahu rabbil alamin di guddig laa bëgg a wax guddig ajjuma alxames léegi moom lay tolloot mu ne malaayka yi danañ ci wàcc ànd ak sayyidna jibril ñu ne ber biñ ko ber foofu dafay wane ni ku yàlla jox cër jox ko cër nit su ko yàlla joxee cër jox ko cër soo ko joxut cër dalay jural iñaane ko cër ba wala xatal ko te su boobaa dootoo gis yàlla mi ko jox waaye nit ka ngay gis mooy jur iñaan mooy wa min sarri xaasidin isaa hasada yàlla di wax na ngeen muslu ci iñaan kat ak njabarkat yàlla day wax muslu leen de gis nga asamaan si sax bi mu noppee bu ko yàlla musulu toon ba ndëgg nit ñi catu nañ ko ba mu daanu nit ñi catu nañ ko bi daal wa xafisnaaha da nga gis inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisoon alxuraan bii buñ ko sàmmutoon nit ñi yàq nañ ko wa xifsan salika taqdiru asil alim su yàlla sàmmuloon ba tey in kullu nafsin lama la xaafis bu yàlla sàmmoon bakkan yàqu na fii lawxin mahfuus bu ko yàlla sàmmutoon moom itam ca lawxu mahfuus ba tey yàqu na kon day wane ne li yàq dafa bari xam nga doon nga fi dégg nit ñi naan waaw temps yi nañ sang Sénégal xaw ma jinne yi xam naa jinne yoo léegi far ñoo ñëw ci àdduna bi lépp rek léegi nag bu jinne yi ñëwee ci àdduna bi yëpp nag léegi di yàqu kan mooy sang dañoo soxla lii dañoo soxla laa nit ñi dañuy wax a wax ba yow doo xam wax ji ñuy wax fan nañ koy jëlee dañuy wax rek kon nag wax li ci gën a am solo mooy wax ji duy jariñ wala muy jógee fu am solo kon jàngale nañ malaayika mooy lan leeral nañ ne jibril ca la bokk ñeent yooyu waaye am na malaayika yu gën a bari am na malaayika yu nekk ci kaw am yu nekk ci suuf ba ci julli yi ñuy def nii ba ci wax ji ma toog di ko wax ngeen toog di déglu ku ne boo yëkkati saw làmmiñ di wax malaayika yi ñoo ñëw jël si ko su dee lu bon ak lu baax malaayika ñoo koy bind kon am na kuréel boobu ñu ngi tudd raqib atid kon kat taw bii malaayka yi bari nañ
nee nañ malaayka yi nga xam ne ñoom la seen kilifa googu di jiital waaye Mikaayil rek ngay dégg bu ñuy taw tey bu fekkoon ne kenn ku ne dafa ñëw jël benn ndox kon taw bi du tooyal suuf waaye dañ ne malaayka yi yàlla bind yëpp bu ñu doon ñëw ci kaw suuf malaaka mu ne bu wàccee jël benn fepp suuf dem malaayka yi kon nee nañ suuf si dana jeex takk te li yàlla bind du jeex waaye yàlla moom misaal na ko ci géej gi nee na géej gi boo ko defoon feppi ndox laa la wax tasaare ko ba noppi jël malaayka yi ñu ñëw di jël benn par benn mbaa nga del di ko sëpp di bind li yàlla def ci kaw jamono yàlla nee na ndox ma dina jeex soo jëlaatoon juróom-ñaari géej sotti ci géej yi océan Indien océan Atlantique océan yi fi nekk tous les océans boole ko def ko daxa di sëpp bant di bind baati yàlla yi kon ana yàlla loolu laaj naa ko kon ana yàlla ma ñuy wax de laa la wax de waxum loolu yàlla moom kon bët bii du ko teg ba ndax bët bii ca loola la bokk bët bii as ndox rek la su tuuti te yàlla nee na géej yëpp te bët bu taxawee ci géej du ko mën a takk moo tax wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa moo tax ilmul ihaata ulama yi di ko wax xam-xam bi nga xam ne dafa tomb wër lépp moo tax ci xalaat ci nga mën a toogee takk suuf si ba mu mel ni bul waaye suuf si tamit xalaat noonu ruuxe ko ëpp doole moo tax nit yàlla yi nag ci loolu la ñuy jaar ba àgg ci seen borom te dañ la koy jàngal kat te kenn doo ngay tax loolu du mën a nekk muy bakkan moo tax kon gëm yàlla ngay def am base gëm malayka yi soo xasee gëm malayka yi lépp looy def yàpp ne mi nga malayka yaa ngi sa pegg comme say xarit niñ mel ñi ngi ànd ak yow lan moo ci tege wa rusuluhi gëm yonent yi waxoon naa ci prophète Muhammad ak ku mel ni Isa alayhi salaam ku mel ni Muusa ku mel ni Saalih ku mel ni Daawuda ku mel ni Ilias Yunus ak ñu mel noonu ñooñu nag yàlla daf leen tudd seeni tur ba tudd ci 25 muy 25 waaye dañ ne dañ ci génnewaat juróom tudde leen ulul asmi génne nañ ca ñooñu Muhammad génne nañ ca ñooñu Nuuhin génne nañ ca Isa génne nañ ca Muusa génne nañ ca sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam ñoom lañ tuddee ulul asmi muy sang si kon lu ne am na sang kon ku ñëw ci suuf si kaw suuf bëggoo kenn yilif la waxu dëgg maanaam fii boo fi ñëwee sa ndey ak sa baay lañ gën a njëkk ñoo la njëkk a yilif saa boo teggee kilifteefu sa ndey ak sa baay da nga dajeek sa borom ndax da ngay xool tey bañ tolloog fi yow leen dimbali ba nga xëy nekk magam jëmm bëgg nag yow it nga fay leen mooy léegi ñoom retraité nañ màggat nañ yow itam nekkal ci ñoom wala taqul lahuma uff la yàlla wax bu leen wax uff wala booxun ma la léegi nag xool leen yar bi nekk suñu jamono léegi problème bi nu am problème majeur bi nu am mooy yar léegi yaratuñ dañuy yor da ngay yor sa doom ni nga yore sa xaj di ko jox lekk di ko jox naan bés bu jot mu matt la wala mu baw la wala mu yàq sa yére léegi dooma yàq léegi da ngay yor sa doom dootoo ko wóoli sa bopp dootoo ko wóoli waxuma la ay mbokk ak yooyu mais boo génne loo fi wàcc ci alal mu yàq moo tax ku am defal li nga war a def ku am doom it yar ko ci lislaam yar bu yiw mu xam ay bokkam xam nit lan mooy nit dafa fonk nit dafa fort ndegam yàlla tànn na ci nit ku ko représenté nit lu rëy la de moo tax gis nga apprenti nattu la damay xool benn apprenti ba mu yàgg lool ma ne ko góorgóorlu soo góorgóorlu nii ngay def yàlla mën na laa suturaal maa ngi soog a gis li tax yéen am barke jafe ci yéen ku dugg soo waxee dina la tontu leen ku dugg soo waxee dina tontu te kat gis nga mënoo xëy jant bi soo ngay jàng métier ba xëy man yor sa permis te mosoo sa wàll yi mënta am ndax yàllaa mel noonu léegi nag imaginez nit koo xam ne ku ñëw du wut ci yow ak mbaax ku ñëw nga ñàkki ko teggin moo tax nattu la bu rëy kon nag ñu xam ne ndaw lu am solo la yonent yi da nga leen di gëm ni nga gëmee téere wi muy alquran gëmee ko linjiil gëmee ko saboor gëmee ko tawraat yooyu téere dañ koo ber pour kiy gëm yàlla man leen a xam buñ la ko laajoon nga ne yonent yii lañ ko joxoon tawreet nga ne Muusa lañ ko joxoon linjiil nga ne Isa lañ ko joxoon saboor nga ne Daawuda lañ ko joxoon alquran nga ne joxoon nañ ko sayyidul wujud Muhammad sallallahu alayhi wasallam lii mooy tax ñu ni yow kat sa gëmuk téere gëm ne yàlla wàccoon na yeneen téere yii mbën na leen yàq lii peste épidémie comme bii fi am ni bu njëkk docteur amut leneen amut lañ doon faja mooy ay xob loolu mooy cosaanu xob ba nëgëni fi ne
gis nga doom yi nga gis ñu di ko joxe nit di jërawul nee na dee leen jëfandikoo chloroquine dee leen ko naan siburu la kon siburu si xew nii nga xam ne siburu ñun fi ne ñun dañoo am siburu ci suñu yaram moo tax duñu faat lu bari ñun day ñëw rek dañuy kii sama xale yi temps yi da leen a dal ñuy tissooli soj def lu ne nga xam ne koo ci yor day tàng waaye alhamdulilahi rabbil alamin ñaari fan ñu dem yoonu loolu rek kay rey tubaab bi màggat nañ benn ñi nga su la fekkee say poumon yàqu muy tux mbaa asma wala leneen loolu lay indi problème loolu la bindkat yi bind ñu di ko jàng ci li ñu bind waaye nag liñ dund ñun nga xam ne dañ koy dund fii ci suñu réew mi mooy loolu kon alhamdulilahi rabbil alamin ci wet kon léegi nga gëm téere yi waaye gëm bés penc nag mooy bés bi yàlla di pencoog nit ñi penc nag lu rëy lay doon lu yaatu fu ñëpp xaj pencum Tuubaa soo ca demee jumaa jaafane ak sëñ ba ak barab ya kuy dugg da nga dem ba fa penc ma nekk pencam yàlla nag bala ngaa dugg aljanna faaw nga too ci penc ñu atte la benn soo ñëwee ci penc mi benn nga dugg bàq ya mbaa nga dem guy texe mbaa nga dugg ci jumaa ji mbaa nga ñibbi sa kër noonu rek nag la mel ku taxaw pencam yàlla ma danañ la àtte nga dem aynu rahmati naan te foofu mooy kawsara ku jóge ca barab ba da nga naan yi bokk yi buñ xamoon li ci àdduna ni ko yàlla di misaale àllaaxira benn rek la da ngay dem ca kawsara naan yi boo ca naanee dootoo mar mukk ci àdduna foofu tamit gis nga boo duggee pencum Tuubaa benn nga dugg ca barab yi nee nañ loolu nag mooy aljanna ak sawara fa nit ñi di nelaw mooy aljanna ak sawara de benn nga tourné ñibbi sa kër ne ci noflaay mooy yow nga dellu sa kër gañ lay dugal nga noppalu ji mbaa nga dem saw yoon loolaa fa nekk kon nag nañ leen góorgóorlu baax gëm ne bés penc dana am yàlla dana pencoog noonu kon nag kuy war a pencoog yàlla lépp luñ lay yedde war nga tey bala ngaa dem te bagage boo yóbbu ñu visite ko war ngaa fexe ba doo yóbbu bagage bu bagage ba nga yóbbu na nga ko defar de bagage ba ne day am ticket ndax fi nekk nii yaa ngi feret rek loo def rek yaa ngi feret bés bu sab vol jógee nag rek vol ba jóg loolu Sëñ Tuubaa doon misaal naan wëri wa dem nëkk nga mooy bu ruugi ne kat set bàgg war na mbaam nee na mooy buñ safee nit ki ci jaat ci mi koy lax lu waay xamoon na ca dellu wala lu waay waxoon na ca dellu bu la malayka yi toogalee ci sa bàmmeel ba loo waxoon nga waxaat ko bésub keroog moo tax mat naa def ndànk de waaw lii nag tawat jii nag daa téye nit ñi ne leen freiné leen nit ñi tekk taxu pënd booba ci génn rek moo nekk ci àdduna bi waaw nit ñi am xel ñi yàlla may basirab xol ñoom gis nañ ko ñi yàlla mayu dara lu dul nag moom dañuy dox rek wok na naqud maal xaay di na nga am fu gaa yi ne fa lañ ne rek loolu amul solo kon gëm yàlla dogal yi baax na ci gëm dogal bu neex mooy nawet bu neex yàlla na ko yàlla may waaye dund bu neex waaye bu jafe-jafe amee ba mel ni tawat ju mel nii nga gëm ko gëm ne yàlla lépp delloo ko suñu borom saa boo ne nangam téerewul nag li ci nit ñi di wax des na ko ci wax sabab yi fii la jógee professeur sangam bee nangam yooyu rek waaye ñu jàpp ne yàllaa ko dogal bon kon Jibril wax na loolu Seydina Muhammad léegi nag ñu dégluwaat lan lay laajaat Seydina Muhammad daf na ko fa axbirnii anil ihsaan kon wax ma luy lihsaan mu ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa huwa yaraaka mooy bind biñ doon jàngale mooy ngay jaamu yàlla nag moom ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak sa borom lan lay firi mooy su may jaamu yàlla du ma ci tricher su may jaamu yàlla du ma geesoo du may jaamu yàlla du ma fo cim xel du ma def dara dama naan jàkk sunu borom da nga koy xool ci sa bëti xol waaw loolu laa waxoon ma ne bëti xol mooy gumba bët yii yooyu àdduna mooy gumba mi bëti xol du gumba kon loolu bokk na ci léegi nag alayhi salaatu wasalaam wax ne fa innahu jibril ataakum yuallimukum diinakum bi mu waxee loolu fa axbirnii anil imaani fa axbirnii anil islaami fa axbirnii anil ihsaan bu njëkk bi yonent bi ne ko an tashhad an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tahujja al bayta wa tasuma ramadan wa tuuti shakaat beneen ba ca des mu ne ko an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa xadrihi wa yawmil axiri wa xadrihi xayrihi wa sharrihi loolu la ko wax beneen ba ca des mu ne ko al ihsaanu an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa huwa yaraak lii moo ëmb lislaam lii mooy xadis al mashhur kon xadis boobu
daa siiw waaye moo résumé l'islam ndeysaan kon yonentu baa ngoog l'islam a ngoog yéen a ngoog wala no boog noo ngoog kon nag xamee nañ ci loolu ne anna diinana salaasatu maratib suñ diine ji kon ñetti martaba la yor martaba al islam al ihsaan mooy ñetti martaba bi wa anna a'lal maratibi bi gën a kawe ci yooyu maratibu diin mooy xëy al ihsaan te mooy rafetal mooy contrôle yooyu yëpp nag yi ñu waxoon rafetal lum dugg mu rafet bu duggee ci julli ga rafet bu duggee ci koor ga rafet bu duggee ci aj màkk ga rafet mu dugg ca joxe asaka ja rafet. daa am sama benn yaay bu baax ndeysaan daf ne man de sëñ Xaadim dama laa bëgg a laaj ma ne ko loo ma bëgg a laaj mu ne ma damaa yoroon xaram sarax ma ne ko mu ne waaye xar bi dafa jur ma ne ko mu ne ma waaye dafa rafet lool ma ne ko mu ne ma léegi nag ndax mën naa koo rey jëfandikoo ko ma ne ko su fekkee yàlla nga ko joxoon de da nga koy delloowaat yàlla mu ne ma waaye nag léegi mbott yi mi jur moom daa rafet ma ne ko loolaa ci gën nag nam gën a rafetee nga jox ko yàlla ndax yaa ko waxoon ne ko yàlla lii xaram sarax la bari na lu waroon a wàcc ci kër ga mu dajale ko def ko ci jëmm ja waaye nag daan la ca seet dañu ataana saalihan la nakkoon naan na mina saalihin loolu la waxoon loolu la wax mina saalihin loolu la waxoon loolu la Alxuraan waxoon de su yàlla soo ma joxee nangam dinaa def dinaa rafetal dinaa nangam baleen yàlla joxee loolu baxi la ñu nay ma ne ko nag kon rikk fexeel ba bul ci nay waaye nag ndeysaan dafa nekk nit ku mën a kaf mu ne ma wax dëgg yàlla day tabarkal dafa am solo lool de ma ne ko noonu la yàlla di mel cërub yàlla noonu lay mel waaye jox ko yàlla rek waaye daal tabarkal la kon l'islam da nga koy topp matale yëppam jéem a fexe ba di rafetal sa jaamu yàlla ulama yi neeñ kullu muhsinin mu'minun muslim képp koy rafetal am nga darajay liimaan am nga darajay lislaam yóbbu nga ñetti cër yëpp kullu muhsin suñ déggee wax ji kon mooy lihsaan mën naa yóbbaale ñaar yooyu waaye ñaar yooyu mënuñoo yóbbaale lee kon kullu muhsin muslim mu'min te ci ñaar yooyu ci lañ xare liimaan ak lislaam kon nag nañ góorgóorlu ci lihsaan ci rafetal ne nañ yumkin an yabluxa martabatal ihsaan xatta yutammima lislaam wal ihsaan boo ci waree fas la woo xam ne boo ci waree te wàccee ko bu yàggee da lay cëppeel ci ëttëb lislaam ju mat sëkk waaye liimaan ju mat sëkk kon nag ihsaan huwa al itqaanu wal ijaadu fi tatmimi l amal wa takmilihi lihsaan mooy lu wóoral li ngay def ni nga bëggee koy siqat da nga ne ko sawaay mbaa wóor na sawaay sa 10 000 francs yi mbaa wóor na sawaay sa nangam ji mbaa wóor na pourtant yow bëgg nga koy jëflanteeg mu wóor mais booy jëflanteeg yàlla da nga ko bëgg a nax loolu mooy nit a ngoog nit noonu la mel yàlla tamit nag bëggul ko nax loolu moo tax mu jël nag lihsaan ne ko fi déjj nag ne rafetal leen su ngeen rafetalee du ngeen nax yàlla ñu ne waa luy nax yàlla mooy nax sa bopp wala taxuna allah wa rasul fataxuna amaanatikum yàlla nee nanu bu leen wor yàlla bu leen wor yonent bi ngeen di wor seen kóllëre moo tax kóllëre jafe léeg-léeg nga gis ko la téléphone allo fasante naag yow kóllëre nangam ak nangam waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne bu la séenee jàpp ne bu xëy na mën naa am nga yaakaar ci moom paas wala dara mu daal di jël góos moo tax nit boo dee nit dëgg-dëgg te civilisé koo séen rek xam ne kee xëy na boo ko nuyoo sax mu jàpp ne da ngay laaj wala nangam bul ko nuyu filal bu felee gauche yow itam fila droite ngeen di dem rek nag di dem kon noonu la jamono mel nit day dégg jamono lu am solo la kon nag an taabudallaaha kaannaka taraa fa in lam takun taraa foo yaraaka mooy ibadatun lillahi wa taqarrubun ilayhi jaamu yàlla ak sàkkoo jege yàlla kon loolu mooy lihsaan rafetal lépp nag ndax yàlla kat wax na ci alquran ne inna allaha maa lazina taqaw wa lazina hum muhsinuun yàlla nee na maa ngi ànd ak ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ba pare fu ñu toll ñi ngi def lu rafet rek fi ñu toll ñi ngi def lu rafet kon daa mel ni wala si na muhsinuun mën nga ko firi xaal lu rafet ñii rafetal yàlla ne maa ngi ànd ak ñoom kon boo bëggee yàlla ànd ak yow del rafetal kon na ngeen teg seen baaraam foofu soo lëgëtee dañuy tàmbali ponk bu mag te mooy assalaatu mooy lislaam la ñuy tàmbali lislaam nag ba ca njëkk mooy assalaatu
kon lii islaamiyaat la yu am ci koor gi tàmbulee ci lixsaan liimaan lislaam ñett yooyu danañ ko jàngale nañ lixsaan jeex na tey def nañ ci ay bind waaye danañ tàmbali bu ëllëgatee al islam la ca jëkk mooy assalaatu ku ñu bëgg a topp na nga dem julli ba ca julleeg néew insha allah duñ dëpp de dañuy dugg rek ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp waaye di nuyu soxna Moomi Buso ca Gede sunu goro la waaye soxna Aminta Buso sunu goro la di nuyu sëñ As Buso di ko ñaanal yàlla sëñ Alaaji Buso ñanga sëñ Seex Mbàkke ca Gede moom it ñu ngi koy nuyu di nuyu maam Sëriñ sama xarit bu baax bi sëñ maam Sëriñ Mbàkke Gede di ko nuyu ñoom ñëpp waaye di nuyu soxna Xadi Toob ak soxna Caane fii ci marché xaw ma nuñ koy waxeeti rek maa ngi leen di nuyu bu baax marché fii ci ba ma xamul marché Maam Binta la xaw marché Maam Binta waaw marché Maam Binta maa ngi leen di ziar bu baax di leen gërëm waaye di nuyu sunu bokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndakaaru soxna Roqee Jaxate maa ngi koy nuyu bu baax waaye di nuyu ñayu xare soxna Nene Jaxate moom ngeen gis bu ñuy def émission mardi bi mooy defar beñe yeeg yooyu ak soxna Sala Kase defar seen ataaya jëg seen yëpp macha allah ñu ànd ci ñun ak Soppi Tasawuf yëpp nag ak groupe Soppi Tasawuf maa ngi leen di ziar bu baax rawatina ci koor gi waaye ñi nga xam ne ay bokk la ñu baax Serigne Seck maa ngi koy ziare 3S maa ngi koy ziare bu baax C3S di ko yëgal ne ko it gis nañ sëñ Jili Sàmb tabarkàlla bu Lamp Fall moom woo téléphone ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaan yàlla sunu borom nangul ko waaye di ziare ñëpp di ziare sunu bokk yi nga xam ne ñoo nekk Masalikul Jinaan di ziare imam Cheikh Mamadou Basir sëñ Xaadim sëñ Modou Mbaye Samb ak bokk ya fa nekk yëpp Baye Talla Sylla ñu ngi koy ziare bu baax di ziare waa këram suñ bokk yi nekk léen ñëpp maa ngi leen di ziare bàyyiwuma kenn waaye soxna Lalla lay moom sëñ Alaaji soxna sëñ Cerno ak imam ja sëñ maam Njóogu lay fii lay taxawal di leen jox dig daje suba ak jàmm ngeen topp ñu bu baax ci tombi lislaam yi ki nekkoon ci studio bi ba ngeen fexe di am ni ngeen ko bëggee ci lépp nag ci wet yëpp mooy sëñ Ousseynou Mbooj Touba wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi dog mi ngi nii di jot moo tax ñu taxawal waxtaan wi di wax ne allahuma laka sumna wa bika amanna wa ala risqika aftarna faxfir lana ma xaddamna wa ma aqarna ya rabbal alamin bismillahi dog jot na ci Dakar ak li ko wër bismillahi rahmani rahim